94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Fuuta Tooro Matam Ourossogui Ousmane Sonko wàcc na fa de mbooloo ma bari na de non adduna daal chaque jour bind bu tooy la chaque jour suñu borom di ñu wan boppam rek saa su nekk rek moo tax moom mu baax daan na wax naan suñu borom ku xamul ni mu àndeek mbindeef yi maandul ci jaam ñi ku xamul ni mu àndeek jaam ñi maandul ci jaam ñi waaye damaa xam ne Ousmane Sonko tey jii moo nekk ne Matam dem fële ci Fuuta Ourossogui léegi nag li may laaj mooy ana borom Fuuta kan mooy borom Fuuta yàlla rek moom Fuuta moom jaam ña fa nekk yàlla lu ko neex def Ousmane Sonko ma nga xam ne lu ne voilà doon nañ ko fa jéemal ci voilà tournée boobu nga xam ne nii kenn dootu ko fàtte cey Sénégal lu nekk fi xew moo tax yàlla chaque jour day wane boppam rek voilà borom Fuuta di tëb di dal naan mooy borom Fuuta voilà xam ngeen ko bu baax a baax muy Farba yàlla moom Fuuta de moom jaam ña nekk Fuuta loolu xam nga ko xanaa tey da xanaa war ngaa gëm loolu moom jamono yéen leen koy wax nag gëmu leen woon loolu gisu leen woon loolu parce que da ngeen a jàpp ne maanaam pouvoir baa ngi seen i loxo kenn mënu koo jëlee ci yéen te lu leen neex ngeen di def voilà tey jii nag Ousmane Sonko mais fa wàcc tey jii adduna de du benn bis bind bu tooy la tamit chaque jour rek nga ci mën a jàngate voilà kon ana tamit borom internet bi xoy kamaj judu jeex mu mel ni ko yor prise rek di roofa ko rocci rek waaw Moussa Bocar Thiam moom it gis nañ ko gis nañ ko yéen Ousmane Sonko de voilà waaye daal lu mën a am rek mooy yéen a ko fi defoon rek duñ ko fàtte de faaw ñu leen koy fàttali tamit voilà war ngeen a gëm ni kon yàlla rek ay yàlla te yàlla ku ko neex lay jox nguur voilà te yaakaar naa ni tey moom liñ naan wax dëgg fa yàlla suñu borom moom rek mooy suñu borom loolu moom war ngeen koo gëm tey moom war ngeen koo gëm ndax jamono yéen leen koy wax daawu leen ko gëm parce que da ngeen a jàpp ne voilà maanaam daal lu ni nii rek Moussa Bocar Thiam coupé internet bi mel na ko yor fiilam rek yëpp sénégalais yi mënut a weesu loolu voilà ana loolu tey lu waraloon loolu tey kii moo ko waraloon te tey ji ki ko waraloon nii tey ji mooy premier ministre moom ngeen topp nii ci ginnaawam adduna daal kenn xam seetetetet moo tax nit ki lu mu mën a nekk doole ju mu mën a am loo bari alal loo maanaam pouvoir boo mën a am rek séddal suñu borom ak jaamam ñi séddu ko bu baax a baax lu am solo la bul xool pouvoir boobu noonu dañuy wax ne sax nit ki tànk li mu yor mi ngi ko yor du ko xam waaye heure bu ko yàlla roccee rek ci la koy xam moo tax gis nga ko voilà kon Ousmane Sonko ngi noonu dem na Fuuta nag bu leen fàtte ne fa la phosphate ba nekk te def na fa ay discours yu am solo voilà Fuuta bu leen fàtte ne fa la phosphate ba nekk Fuuta moom bari na yu fa ne sax ga voilà kon Ousmane Sonko boo fa demee li tax mu dem fa ak discours yam fa yëkkati mu nekk ay discours yu am solo voilà muy jëriñ Sénégal kan yaakaar naa ni nit ñi nañ ci bàyyi xel rawatina sénégalais yi bu leen fàtte ne matières yi dafa am ci gox yu mu ëppee Fuuta gi bari na ci ay matières yoo xam ne ni voilà lu ci mel ni phosphate xam ngeen ko bu baax a baax macha allah maa ngi foofu voilà te son yooyu noonu macha allah daal kon Ousmane Sonko bu fa demee wax dëgg yàlla lu am solo la gis nañ nag teeru wi gis nañ tamit wax dëgg yàlla yenn influenceurs yi macha allah wax dëgg yàlla xam nga dañoo am ndam ndax dañoo daj lu nekk tamit voilà yenn influenceurs nii rek la mën a demee parce que lu nekk daj nañ ko wax dëgg fa yàlla projet bi daj nañ ci lu nekk seen bakkan lañ ci xaroon voilà kon yaakaar naa ne bu ñu tolloo fii nii am nañ droit fu Ousmane Sonko jëm ñu ànd ak moom voilà ku ci mel ni ñoom Ndiaye Touba gaa yu bari gis nañ leen voilà ndax daf leen a jaraloon daal la leen jaraloon nag wax dëgg yàlla tey mu ngi nii kon ñoom ñaawuñu ci benn yoon rafetal rek voilà topp seen waa ji gëm seen waa ji xam ne yàllaay maye ba seen waa ji falu tey macha allah voilà kon nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax xam ne àdduna ju benn bis voilà yàlla lu nekk la mën a def lu nekk la mën a def loo jàpp ni yàlla mënu koo def rek yàlla da koy def ngeen baal ma ci kàddu yi kan di leen sóor bu baax a baax nit ñi ak suñu borom voilà nan la ànd ak ñoom voilà beneen bi ci des tamit moo di Noël Dieng la xaw ma Ousmane Noël Dieng xam nga bu ñu nekkoon ci dëkk bu sérieux wax dëgg fa yàlla kii xamul ban poste la yoroon nag man xaw ma ko lan moo tax ñëw di ko woo
ak kii bu ñu xoolee démbam kenn ku ci nekk nag bu ñu xoolee sa démb waaye moom da cee rawate ndax dafa bokkoon ci pouvoiru Macky Sall te gis nañ tamit voilà ni mu doon doxalee woolu nañ ko wooluwun ko lan la def bañ woolu ko waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy bu fekkee daa jël alalu askan bi wala terrain wala lu mu mën a doon na ko delloo askan bi te xam ni am nañu ko ëpp ay diplôme fuuf ëpp ko am njàng ëpp ko xam-xam te ñoo ngi ñuy dégg fan ñu dégg voilà kon mbir mi nekk na li nga xam ne ni kenn dootul fawee réew mi ndax façon yi buñ nekkoon ci réew mu sérieux réew mu développé waxuma la place gouvernement waaye xoolal boo xeefee sax duñu am ay tool ci dëkk boobu noonu voilà parce que dafa am loo xam ne ni yow nit koo xam ne yow ñi ngi la xamoon ci am fecc ak ya ci ajoog yooyu noonu ñu xëy rek gis la nga sol say costume topp ay nit voilà ñu naan Noël Dieng fii mu yëkkati ay voilà yaa ma gën a xam kon bu nekkoon ci réew mi sérieux voilà façon yi nii wax dëgg yàlla duñ jege ab gouvernement waaye réew mi moo sérieux wut parce que nit ñi nga xam dañoo war a nekk ci gouvernement du occuper poste ya nekk foofu noonu ay boromi xam-xam la ñuy war a doon duñ nekk ñoo xam ay caaxaankat la ñuy doon ñu sérieux la ñuy doon ñu bëgg réew mi la ñuy doon ñoo xam ne réew mi leen di jaral ñoo xam duñ fowee réew mi ñoo war a nekk ci kanam di doxal waaye façon yi wax dëgg yàlla xaw ma lu mu def nag voilà woolu nañ ko wala wóoluwuñ ko en tout cas daal bu fekkee alalu Sénégal la yor na ko delloo Sénégalais yi dañ ko soxla voilà caaxaan jeex na nekkatuñ fi di caaxaan nekkatu fi di mbumbaay nekkatu fi tamit di voilà Sénégal dafa soxla dem ñan ñoo ko war a yóbbu ca kanam borom xam-xam yi ñi nga xam bëgg nañ réew mi ñi nga xam ne sérieux nañ waaye nekk fii di mbumbaay takkaay fii voyage fii loolu jeex na voilà dafa war a nekk loo xam ne ni lu leer lay doon sa alal yaa ko liggéey loolu kenn yoonu kenn nekku ci waaye loo xam ne nag moom ci Sénégal nga ko tibbee moom bu sénégalais yi xam ne seen yëf la da ngeen leen koy delloo loolu la moo tax kuñ ci wóolu rek na nga xam ne loolu la parce que tamit nit ñi xamante nañ voilà nit ki li mu mënee nit ki li mu doon nit ki li mu occupé woon poste bu mu mënoon a doon est-ce que moom yelloo woon na ko wala yelloo loolu nit ñi xam nañ ko parce que kenn du réer kenn fii ci Sénégal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bu ñu fawee réew mi dañoo war a ànd bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo kenn ku nekk li nga doon nga xam ko bu baax te yem ca loola voilà léegi nag xiiroo ŋaayoo loolu jeex na ñi mën a doxal ñi ngi doxal ñu ànd ak ñoom ñu puus leen ñu doxal ñu topp seen ginnaaw jeex na